mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gënoon a fës nag ca conférence de presse bi nga xamante ne bii Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal niki démb nag ñoom ñooñee di leader yi Yewwi Askan Wi ginnaaw seenub dem foofee ci diwaanu Touba Mbacké tàndarma ju leen Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxoon ngir ñu jox ko kii di Ousmane Sonko ñu defoon ay pexe nag ba mujj ko daal di gis ñoom ñi nag biñ ko gisee nee na ci seen ay kaddu seenu yaram daal di daw nee na nag seenam xel delluwaat ci lu bëri ci ginnaaw loo xamante ne bii daan na am ci Ousmane Sonko ak nekkam ne ca l'hôpital principal bu Dakar nga xamante ne bii nag ku ko fa fekk nag boo ko tiimee sa xel dina dem ci lu bëri ci ginnaaw Ousmane Sonko na mu meloon ak jamono ji tembe ni mu mel du samay kaddu yi Aïda Mbodj mi nga xamante ne bii bokk na ca délégation bi demoon ca Touba bokk ca délégation bi demoon fekki ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko foofee ca l'hôpital ndaxte kat nee na bi nu demee tëraay ba nanu ko fekkee nee na kat kenn mëntu koo xàmmee waaye moom ci jëmmi boppam mënut a xàmmee kenn it ci ñi nga xamante ne bii ñoo ñëwoon ngir doon seet ci ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko muy ñaan nag moom mi di Aïda Mbodj ñu daal di koy libéré moom Ousmane Sonko mu dellu nag ci ay mbokkam ni mu gën a gaawee ndaxte kat fi mu toll nii wér-gu-yaramam moytu ko benn yoon muy toog ci ab prison moom Ousmane Sonko ndaxte kat wér gi yaramam daal dinay gëll goose bu baax a baax ba nit ñi sax xam ko moom ci jëm boppam it mu daal di xam ne wér gi yaramam mi ngi gëll goose bu baax a baax moom Ousmane Sonko ginnaaw nag seen ak dem ba yegg si ci diwaan Touba waaye kat te nga xamante ne moo di addiyee ji nga xam ne kilifa gu tedd googee joxe woon na ko moom Ousmane Sonko mu jéewu ko dugal gémmiñ ba léegi ndax kat ak wér gi yaramam fa mu toll mënta def lenn ki nga xam le di Aïda Mbodj mi bokk ci Yewwi Askan Wi.